mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekkee via Brandizzo numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set a yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci mënti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandizzo numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo ba jàmm la. jàmm la de waaye nag. waaye jàmm ça va ci loo nekk ba yaa ngi ci jàmm nam naa la waa naka koor gi ça va waa bu ngoonee jaar fi dama laa nam dama laa gën a gis. waa ma mën naa téléphone bu ma yor rek du baax sa suba ba léegi su ma vocalé mu bañ su ma duggee kala sax du ma ko mën a seetaan. yow dégg naa la ngay waxtu lay waxtu. man kay maa yey mënumaa fexe ba yor téléphone bu baax. téléphone rek moo tax nga waxtu ni. maa yey de man parce que man téléphone moo may wéttali. dama jommi waaye. mani mun naa laa wax de waaye bu fekkee damay wax am lu ma ciy fekk bàyyi yëg de. ba li may wax jàmm la Ardo. sa doom bi. sama doom ban fanaan. sa doom bu jigéen. lu mu def. deful dara kay. naar bii nga luy fii laa wax. Ahmed Bouchra Ba. yaa ko wax de man tudd ma. yow laay déglu. saay bu mag la laa la wax. Ahmed Bouchra Ba kay nekkul saay-saay. ba ma ko luyee sama kër gi ba léegi musuma am ci moom lu ma naqari. musuma dégg ci moom dara. Ardo ba li ngay wax leer na la wóor na la. man du ma wax lu ma leerul te man du ma kale de lu ma la wax lu ne kam naa ko man maa ko gis fii sa doom bii sangu fee mu fekk ko fee jëkk yër ci biir douche bi. man yow xam ni téléphone du dara. du dara mooy lan. wallahi de man mën na la utal téléphone bu rafet la quoi. ay yow ñëw nga loo sant bu na looy la yow wayu li lan la. acca kon wele mi ngi nii.
yow boo amoon loo jëndee téléphone da ngay jéem a wuti kër nga naan ay téléphone yow xamoo sa bopp laa la wax. man amul téléphone gis nga téléphone boo ko bëggee suma xarit mi ngi Mauritanie Aji Seck mi ngi fa ak Ibou Wade mi ngi Zouwéra te xoolee taxawal sax ma wax de. yow sa wéy yëpp a damm ndax yow tuus nga yor. waa taxawal kon weeyu damm man wee bu damm kon wee mi ngi nii ñam pusa di. yow xam nga sama xarit nga. da nga ma jënd téléphone. man yow ban téléphone sax nga bëgg. iPhone laa bëgg. xool iPhone yëpp iPhone la. iPhone du dara. wallahi la iPhone du dara ci man. da nga ma jëndal iPhone. boo bëggee benn iPhone ñaari iPhone ñetti iPhone ñeenti iPhone moo wutale. kaay jege ma ñëw ñëw. man bàyyi fi taxaw fi rek may jëndal iPhone bi. ah léegi xam nga li ma def gis nga nit. day def dara am dara. loolu mooy lan. ah xam nga. lu may xam. yow da nga bàyyi ba ñëpp tëdd rek nga ñëw suma néeg rek ñu waxtaan. waay Samba yow nag xamoo sa bopp yow da ngaa yaakaar téléphone day tax ma jaay sama ngor bu dee looloo tax may am téléphone ma xam ne moom musa am téléphone xam nga la laa bëgg nga jaar ni romb ma ni. yow xanaa bëggul téléphone. bëgguma sa bos jaaral ni. iPhone la nga ko wax. ma ni nga jaar ni. iPhone du ko amee noonu. yow iPhone xamoo sa bopp wuyu bi nga doon. yaa ñàkk a sama yaay bu ñëw dinaa ko wax waaw yow kii xam na boppam Sénégal lii moo ko yàq mais xam naa ma ñëwal sama ne xaaral ba sama yaay ñëw. maa gis jaxaraan. yow nga ni Ahmed Bouchra Ba moo yër sama doom ci duus bi muy sangu. maa ko gis jaxaraan. loolu moom lu may lijjanti la. dama ne la déglu ma wax la du yaa ma ko wax na nga fexe ba na nekk dëgg yow bu nekkulee dëgg sama kër gi di nga ko génn. man duma la wax caaxaan dégg laa sax dama ne naar bi caagal. nga ni caaga pire la. dama ne comme wax nga ma ko yow daal yemal foofu bu soobee yàlla dinaa ko lijjanti ndax sama kër gi maa ko moom te maa ko luyee yow bu la ci dara metti dinaa ko lijjanti ba mu ne kocc na koroj ndax man du ma luyee koo xam ne saay-saay la wala ma wóolu ko ci sama kër may génn mu may suuf loolu moom na sa xel daal. xam nga man damaa bëgg sa famille. dama ne na sa xel daal. damaa bëgg sa famille laa la wax. loolu moo tax kay ma la def nga li nga war a def demal rek na sa xel daal. loolu baax na jërëjëf. Ahmed Bouchra Ba de xam naa ne bu fekkee ni lii moom moo ko def wallaahi dina xam ne bàkk na maa ngi ci biir. dinaa ko luyee ci sama kër gii